nu ñëw ci melo yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla da ko defal li ñuy wax xëyba mooy maanaam ku ko gis rek maanaam da nga koy daal di wekk Seydina Ali radiyallahu anhu la man ra'aahu badihatan haabahu maanaam képp ku ko foo ko ne jàkk rek loo ko yab boo ñëwee ba ne ko jàkk da nga koy wegaat da nga koy joxaatub cër da ngay yëg ne yow mosoo gis lu mel nii am na bis mu ñëw ci benn bërëb benn jigéen seen ko rek tàmbalee lox ba nar a daanu yonent bi ne ko bay looy def ni man doomi benn jigéen laa bu doon lekk fii ay seel ci Makka duma kenn ngir woyofal boppam alayhi salaatu wasalaam waaye yàlla ko defaloon ak wegu subulul rashaad subulul hudaa wa rashaad li ma wax téere siira itam boo bëggee liit xam dundu yonent bi gis naa ne dellu ci delluwaay yooyu moo baax subulul hudaa wa rashaad téere bu mag la ëpp na yaakaar naa fukki mujallad ak nangam ki ko def nee na ñetti téeméeri téere siira la liir tuxale ci ay mbir indi fi daa mel ne sax lam liir moom mat na junni téere waaye ñetti téeméeri téere la tuxale indi ci téere ba subulul hudaa wa rashaad ku ko def mi ngi tudd alxaafidu saami ku ñu xam la mooy yusufu saalixi assaami leeral na ca ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax ne utiya yusufu satral xusni mooy Seydina Yusuf yàlla da ko joxoon xaajub taar yàlla da ko defoon ci kanamam ga xadis boobu imam ahmad génn na ko ak abu saybata ak ibnu abi ya'la ak ibnu asakir ak ñu bare jële ko Seydina anas mu wax ne yonente bi moo ne Seydina Yusuf yàlla da ko joxoon xaajub taar maanaam ab taar bu doon fukk ci misaal juróom ya la yàlla dénkoon Seydina Yusuf gis nga Yusufa keroog ba mu génnee ne tëll rek jigéen ñi falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna maanaam paaka lañ yor di dagg seen yaram yi te yëguñu ne ñu ngi dagg seen loxo yi ñoom jigéen ñi ngir kanam gu rafet gi ñu seen muy kanamu Seydina Yusuf maanaam taaram foofu la àggoon mooy bañ ko gisee ne gis nga seen paaka lañ yor di dagg seen loxo te yëguñu ne ñu ngi dagg seen loxo yëguñu mettit bi ngir lañ jàkkalool moo lay xamal taar boobu sëñ bi kenn xamut kon nu mu war a mel la ci yéeme itam mooy am na ci jigéen yoo xam ni dara dalu ko muy imraatu al aziz moom dëggut loxoom te dëkk naa moom bi seet mu di ko gisit masalan di nga xamee nit ñi am na ñoo xam ni mbir mu tuuti leen di daaneel am ñoo xam ni moom géej yëpp mandiwu leen li ma doon wax démb ci Cheikh Ahmadou Bamba ci radiyallahu anhu wa ardaahu ci bayit woowu zamitu wajitul baxra dama ko bañ a baamuwaat waaye mën naa ko baamuwaat ndax duñ ci doyal mukk moom li wax ne man damaa dikk ci géej gi maanaam ànd ku mar géej gi boo gisee loolu dina ko wax lu bari ci biir xasida yi waaye dañuy gis ne moom li ko mandal moo bëriwul maanaam léeg-léeg mu ne saqaanii bi kësil qawmi maanaam ab kaas jox na ma ko ci waaye léeg nga dégg mu ne ku oosu ko tasqiini maanaam ay kaas yu bari nga may joxandoo léeg-léeg mu ne ko wa anniya rayyaanun bi asfa maanaam mandi naa sax waaye teewul fajjir yanaa bi amaayil xëy bi fii xalat yi maanaam gasal ma ci ab teen ci sama xol bi nga xam ne mujj moom ci moom di géej goo xam ni moom la naaru gànnaar boobu Cheikh Mouhamad wuldu Cheikhul Maalum albusaati ab qaadir la defoon bayit yu rafet wax ko ne ko wa illa fan najaibu fii taab ilayka wa illa fan najaibu fii taab xadima alladi xalla bi xullatihi kaab alawtal wara kaaban wa xajjuuka kaabatan wa min kulli waadin yansiluuna wa min xadab qataatu ilayka albaxra walbaxru anta hu wa qaati'u baxrin naxwa baxrin min al ajab waxin yu yéemu te kawe mooy man dama laa wut si dama wax ne sax noonu ñi jógee Murtani saa ñu takkee suñ gileem yi wut si Seex Ahmadu Bamba gileem yi dañuy sawar nongo dox boo jëmee beneen bërëb nag dañuy tayal duñ dem mooy ilayka wa illa fan najaibu fii taab yow xadima alladi xalla bi xullatihi kaab mi nga ko xalawtal wara kaaban wa xajjuuka kaabatan maanaam nit ñi da nga leen a sut sa tànk daa teg ci seen kaw sa tànk daa nekk ne ñu leen seen moo tax ñoom ñëpp nag ñu wut si la di la acci mel na yaay kaaba gi wa min kulli waadin yansiluuna wa min xadab qataatu ilayka albaxra wal baxru anta hu wa qaati'u baxrin naxwa baxrin min ajab mooy man maa ngi lay wut si jaar ci géej gi te waaye li gën a yeewu mooy géej gi mooy yow maanaam géej gi ma jaar di la seet si yow la te li gën a yeewu mooy nit ku jaar ci géej di wuti même géej gi loolu kenn mësu ko dégg waaye da nga gis ne sëñ bi kon
dafa mujjoon am ci yonente bi loo xam ni itam kawe na njort lii nuy wax it ak ëppal nekku ci lépp lu ko kawe sax noonu lañ ci xam ko su néew la ca des a ko ëpp te loolu la yàlla dogal jaam bu nekk la yàlla may yaxtasu bi rahmatihi man yashaaw yàlla daa am mbir yoo xam ne bu koy joxe yoonu kenn da ci du ne yaxtasu bi rahmatihi man yashaaw mooy ku ko neex mu defal loolu lu ko neex te yoonu kenn nekku ci lahum ma yashaauna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina maanaam jaamam ñi dafa wax ne ñoom lu leen neex mu defal leen ko lahum ma yashaauna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina li yukaffira allahu anhum aswa alladi amilu luñ def ci loo xam ne du noona ab sabaan bàkkaar wala yooyu ma jéggal leen ko lu leen waaye defit luñ def waaye it ma feex ba waajooju jéggal leen wala mu fay ko way jisiyahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu yaamaluun luñ defit benn ma fula leen ko ay téeméer alaysa allahu bi kaafin abdahu wa yuxawifunaka billadina min dunihi masalan gaa ñi dee xupp naa sirk yëpp dañuy wax rek sëñ waaye mënuñoo dox sa diggante sa borom masalan yàlla daa am ay jaam yoo xam ne leen tànn fonk leen kon loolu lañ waxee rek li ñu waxee ci Seex Ahmadu Bamba maa ngi ci jéglu fekkee am na lu ma ci wax loo xam ni du noona waaye li ma doon wax mooy subulu rashad boobu huda wa rashad bu alxaafisu saami boobu boo ci demee di nga gis ne moom wax na ne xadis bi ñu wax ne bi su yonent bi alayhi salaam wax ne yuusufa dañ ko jox xaajub taar nee na boobu al imaamul munayir ak zarkashi yëpp imam zarkashi ak ñu bare bari wax nañ ne xaajub taar boobu xaaju taaru yonent bi lañ jox yuusufa alayhi salaam maanaam satrul xusni mooy léppi taar yonent bi alayhi salaam lañ ko jox xaaj ba nag xaaju yonent bi nag lañ jox Seydina Yuusuf loolu li koy dëgëral mooy beneen xadis bi nga xam ne moom la imaamu Tirmisi nettali ak Daaraqutni jële ko ci Qataada ak Anas ibnu Malik radiyallahu anhuma wax ne maa ba'atha Allahu nabiyyan illaa xasanal wajhi maa ba'atha Allahu nabiyyan illaa xasanal wajhi xasana sawti wa kaana nabiyukum ahsanuhum wajhan wa sawtan mooy yonent bi moo ne yàlla maanaam wala bokk saxaabi yi boobu moo wax ne ñi yàlla ñun ñëpp seen kanam day rafet te ki ci dàq kanam mooy yonent bi alayhi salaam kon da nga ci yéege ne Yuusufa alayhi salaam yonent bi ko dàq kanam kon xaaju taaru bi yonent bi lañ jox Seydina Yuusuf te gis nga Yuusufa ni nit ñi doon def ci moom Seydina Muhammad nag yàlla da ko jox taaru ba pare boole koog ak màggaay jalaal ak hayba man ak wegu goo xam ne moo tax nit ñi duñ fitnawu ci moom bay dagg seen loxo comme ni ñu doon def ci Seydina Yuusuf moo tax kanamug yonent bi alayhi salaam dara melut ni moom sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wax na ba tey wajhu nabiyi dil mazayal afyadi axjala shamsan muxjilan badra yadi maanaam kanam nga nee na maanaam moo gën a taaru fuufi ndole jant bi nga seen maanaam moo këpp leer loolu sëñ bi wax maanaam gàcceel na itam weeru fukki fan ak ñeent kon yonte bi kanam gi da ngay yëg ne ñi ko misaal ñëpp yi wax nañ ci taarub kanam boo xam ni bu leer la kanam gi itam li ci nekkoon mooy kanam gu leer la woon bayaaduhu musharrabun bi xumratin maanaam weexutoon tàll waaye weexaay boo xam dafa jaxasoo ak xonqaay la am na itam ay fepp yi ñuul loolu mooy asmaru li sëñ bi wax loolu ñi nettali xadis mi ngi ci subul rasal bu am na ci ñoo xam nañ ko melale ne am na sumra mooy fepp yi ñuul yu rax ci biir nga xam ne maanaam weexut tàll xonqut cooy ñuulut itam yëpp nag couleur yëpp lañ ko booleel rek mu nekk benn xeetu couleur boo xam ne kenn mësu ko gis jëbi nii dafa leerut naññi ba daa génne leer gi leer daa feeñ sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha mas na ci nas puso lu xoromu maanaam doon nas puso ci lëndëm gi làmp bi fay sondel bi fi mu koy xoolee ne yonent bi génn da nga am xar kanam bi indaale leer goo xam ne keroog ca la fore puso bi ba nas ko loolu lu yéem la loolu itam mbooleem nettalikati xadis yëpp nettali nañ ko dama ci bañ a kii loolu waxoon naa ko sax ca koor ga indi woon naa itam yaakaar naa fa mu tegu wala boog lu mel noonu ba tey soxna Aysa radiyallahu anhu waaw loolu Ibnu Asakir moo ko nettali li ma wax léegi Ibnu Asakir moo ko nettali di mu xaafis bu mag bu ñu xam ba tey itam soxna Aysa mas naa benn bis nee na yonent bi xam nga doon ko bari aw ñaq benn bis nee na soxna Aysa di ko xool ñaq wi di rot
mel na ñaq wi dafa def ay feppi leer yu ànd di toq suuf si nee na ma ne ko jàkk mel na ko jaaxle ni mu jëkkee xool ma ne waaw loo may xoole looy xoole ni ma ne ko man maa gis sa ñaq wi ànd ak leer di toq ci suuf ne ko yow de bu la waykat ba gisoon ki ñuy wax Abu Hil al-Hudhali waykat al-Hudhali boobu bu la gisoon dana xam ne yow yaa gën a yey ca wayam ya Abu Kabir al-Hudhali bu la gisoon dana xam ne yow yaa ci gën a yey mu ne ko Abu Kabir al-Hudhali dan la waxoon mu ne ko dana woon ida nazarta ila asirati wajhihi baraqat ka barqil aaridil mutahallili maanaam kanam la goo xam ni day mel ne luy melxat boole kooku leer noonu la ko misaal parce que kanam yonent bi alayhi salaam jëbal dañoo wax dafa leer naññ bu pare da ànd ak leer goo xam ni maanaam wuute naag maanaam xar kanam yëpp ndax ci guddi gi ñu bare bari dañ daa gis muy leeral bër bi yim ni loolu yéemu la ci ak dundam da nga xam ne kooku ab bindam kon ba tey wuute na ak bind yu bare bari loolu bari na ci ay xadis yu ci rot dama koy tënk rek xam ngeen ne Jaabir ibnu Samurata loolu la nett li nee na am na guddi may yonente bi toog may xool xar kanam bi di xool weer wi waaye xar kanam yonente bi moo gën a neex ci man gën a leer ci man weer weene Jaabir ibnu Samurata nekk noonu itam maanaam bakkan bi ni ko sëñ bi doon misaale keroog rek bakkan bi dafa xawoon a jóg waaye aggut nag ci rëy ba ëpp mooy irniinuhu du chamami la Cheikh Bamba wax maanaam bakkanam dafa xaw a jóg tuutiwut bakkat yu tuuti tàpp ndaar defu noonu dafa xawoon a jóg waaye aggut nag ci rëy ba ëpp ba doon bakkan tubaab yi nga xam ne gudd a gudd nekk noonu lex bi ka anna ma addahabi fi xaddihi almuhadabi maanaam lex bi moom dafa gënoon a xonq yeneen bërëb bi kanam lex bi dafa gënoon a xonq kanam gi nag dafa xawoon a kuppandalu wajhu mu dawwaru dafa xawoon a kuppandalu nekk noonu lex bi moom dafa gënoon a xonq yeneen bërëb bi kanam gi kawar ga nag dafa wàccoon bari lool daa wàcc léeg-léeg ba suuf da ko daa takk nag di jëpp nekk noonu itam gimiñ gi dafa yemoon maanaam yaatuwut ba ëpp waaye tuutut ba ëpp bu ñu wax ñi koy misaal bu ñu wax naan gimiñ gi dafa xaw a yaatu liñ ci jublu mooy loolu waxin la kinaay la ci fasaxatul lisaan wa balaaxatu loolu la nettalikat yi maanaam borom xam-xam yi wax kon ne noonu bi ko noonu bët yi itam dafa xaw a ne yaatu ba pare weextaan li ci weex ni dafa weexoon tal la cay ñuul nag dafa ñuul kooku moom ba pare mu am ay sidit yoo xam ne yu sew la ci biir yu xonq nekk noonu lii nga xam ne moo nekkoon ay yéenam dafa guddoon nii ba pare da nga am kupp na lu nii wàccoon ba bëgg a laal ak ñaar yi maanaam nii la defoon dafa gënoon a jegante ba nga xam ne day waaj ñaari yéen yi nii dañu mel luy laalante ba pare dafa mel ni ak xala loolu lañ ko maanaam dafa kupp na lu nii ba pare sew nag ba pare xaw a gudd maanaam xef yi dafa gudd alayhi salaatu wasalaam nekk noonu it xam ngeen ne bëti yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu daa gis ak noonu li ñuy gis bokkut yonente bi daana toog fii ne uridat alayya aljannatu fi ardi hada alxaayiti masalan ci jàkka ji mu ne fii ci sama kanam fii nii gis naa fi àjjana keroog bi nga xamee ne rañaan na ba ñëw waa Makka bañ ko weddee dana toog waa Makka dañ ne ko yow nee nga dem nga baytul muqaddas mooy fële ca Palestine te yow foofu mosu faa tukki moom léegi leeral nu dëkk ba demee noonu mos nañ faa dem leeral nu dëkk ba demee ak koñ yaag marché baag yooyu fu mu taxawee yénte bi nee na ma nar ci am jaaxle waaye nee na Jibril damaa indil dëkk ba tegal ma ko nii mel na télé man leen wax naan fii boo fi jaaree am na kii am na nangam leeral leen dëkk ba yëpp ba ñëpp ne daal noonu la dëkk ba demee nga xam ne kon fi mu toog ci biir nit ñi daa gis yeneen mbir yoo xam ni maanaam ñaareel bi itam yaraa waraa awa amaam loolu ñëpp net lañ ko net li kati xadis yëpp mooy mas naa taxaw loolu am na boo xam ne ci ajuma la ko wax mooy moom da leen daa wax ci njëlbeen bi ñu doog a farataal julli mooy defar leen seenug julli sama ginnaaw ndax man ni may gisee li sama kanam laay gisee la ca ginnaaw maanaam bët yooyu kenn mësu koo gis bët yoo xam ne ni nga boo xoolee fii teewul lu nekk ci ginnaaw nga gis ko mas naa sëlmal ne diw yow ni ngay rukkooyee seetlu ko loolu dara gënu ko yéeme nekk noonu it guddi
bu lëndamee këriis du teemu gis yooyu bëtit xoromu na masalan bu lëndamee këriis ba kenn gisut noonu fi ne bu làmp yëpp fayoon fi ne kenn du gis sa morom wala boog man li ma saa bopp la xam waaye moom ni mu daa gisee ci bëccëg noonu la daa gisee ci guddi donte lu ñu làmp waaw nekk noonu it loolu it xawoon nañ ci mën a leeral ne lu mën a am ne yonte bi alayhi salaatu salaam moo wax ne jaamam ñii rek jaam yàlla yi ku ci góorgóorlu yàlla fa idaa ahbabtuhu kuntu basarahu alladi yubsiru bi yow mujj nekk say bët moom sunu borom tabaaraka wa taala ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillahi la yonte bi wax maanaam ab mu'min nee na na nga moytu am xelam ak ñawam ndax ci leerug suñu borom lay xam lay xoole te moo tax day gis yeneen yu bare bari yooyu nëbb yu bare bari da koy xam ab mu'min rek la wax de kon nag yonte bi alayhi salaam mi nga xam ne mooy sangu mu'minoon yi kooku waxi noppi kon nekk noonu itam ay bëñam dafa amoon ak sorante li ñuy wax sàkkar yàlla moom la amoon li ñuy wax sàkkar yàlla moom la amoon nekk noonu itam léppam daal noonu demoon alayhi salaatu wassalaam gémmiñam gu tedd googe itam waxoon naa léegi ne lu yem la woon agut ci rëy bu ëpp agut ci tuuti bu ëpp it waaye la ca daa génne moo xam lu mu mën a doon rek saafara la ci gàttal xam ngeen ne Seydina Aliyu imaam Buxaari nett na ko imaam Muslim ñëpp maanaam xaybar xareb xaybar moom la jox drapeau bi raaya bi waaye ba mu koy wax dafa wax ne suba dinaa jox raaya bi koo xam ni yàlla da ko bëgg akub yonenteem moom it mu bëgg yàlla akub yonenteem saxaaba yëpp ne guddi googu dañoo fanaane mébét kenn ku ne bëgg a doon sa bopp bëgg a doon moom waaw keroog yaakaar na Seydina Omar wala am nañ ci kenn ci saxaaba yu mag yi koo xam ne na keroog rek laa bëgg a laa bëgg ak pal keroog laa ma sa yëg ne bëgg naa ak pal ndax loolu daal bëgg naa ko doon nee na nag ca bañ xëy soo mu woolu Seydina Ali ñu ne ko Ali di moom bët yaa metti daa wànneen te bët ya mënta gis sax nag mu ne na ñëw rek bi mu ñëwee yonent bi da ko tifli ci bëtam yi mu daal di wér pelek mel ne mësta wànneen mu jox ko raay bi ne ko demal ànd ak ñoom xare ji loolu am na ay yoon Seydina Aboubacar Siddiq bi nga xamee ne ñu ngi gàddaay xam nga Seydina Aboubacar da ko jiitu ci xunt mi sakk bunt yëpp ak pax yu sew sewaan yi maanaam ñoom li ma waxoon dem ñoom ay borom pëstéef lañu woon Seydina Aboubacar bi mu ñëwee ba agsi ci xunt mi daa jiitu yonte bi ci biir simmi mbubbam dagg ko sakk di nga am pax yi ci nekkoon fekk nag fàtte na menn pax moo xam ne sëkk ko bi yonte bi duggee alayhi salaam fekk yonte bi guddi ga ko jiitu xëy na daa xawoon a sonn ay tax ko ca noppal bu am solo moo tax keroog yonte bi sonn bi mu duggee rek nes tuut daa tàmbalee nelaw teg boppam ci luppub Seydina Aboubacar Seydina Aboubacar fi mu toogee ni yonte bi teg boppam ci ab tànkam mu séenum pax daal cee teg tànk ba bañ dara génne fa ndekete pax mi jaan moo ci ne jaan ji coof tànk bi mu muñ ko ndax bëggut a yëngatu sang bi di yow alayhi salaatu wasalaam nee na jaan ji coofaat tànk bi ba mbir ma mettee ba mett nag ronkoñ ngi tuuru dal ci leexub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Muhammad daal di yeewu ne ko waaw lii la mu doon mu ne ko nag jaan ji dama ko fàtte woon a sakk fii moo xaw a lor waaye yonte bi da ko tifle rek dégg nga maanaam tànk bi wér perek jaan ji wàcc mattu jaan bi wàcc parce que da ngay gis ne kooku kon la génn ci gémmiñ nga ci li ñu tuddee ay lor ci noonu itam lu yéeme la woon lu bare bari ci ay teen yu nekk biir Arabie Saoudite ak biir ak Yaman ak feneen yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ doon ànd di xeexe wala yooyu loolu bari na xadis yu bari moo ci rob imam Ahmad ibnu Maaja al Bayhaqi Abu Nuaym nett lañ ci ay xadis yu bari kenn xamu nu mu toll ci xadis mooy ay teen yoo xam ni dañuy dem ba àgg fa ñu mos ko ne ko teen bi de ndox mi daa saf sapp xorom mooy leen indil ma ci ab kopp maanaam nañ ma ci indil tuuti ñu jox ko mu gàllax ndiku
ci gémmiñ ngi rek daal di ko ci yàbbi teen bi sa maanaam xorom si dañ mu ñu segg xorom maanaam mu daal di nekk ndox mu neex moo xam ne kenn du mës a gis ndox moomu loolu bari na loolu ci ay teen yoo xam ne ba léegi si ña nga fa biir Arabie Saoudite ak ci biir réew yu bare bari mi ngoog ak yu bare bari yoo xam ne xam naa mel na ne waxtu wi li amu jot mooy aw ñaqam waxoon naa ko boobe noonu ñaq yonente bi alayhi salaam lu yéemu la mooy ñaq bi Seydina Anas nee na maanaam Anas ibnu Malik nga xam ne moom mooy taalibeem boobu nga xam ne yaayam moo ko jébbaloon Ummu Salim moo nekkoon yaay Seydina Anas ibnu Malik radiyallahu anhum ne Ummu Salim moom yonent bi dafa daa dem léeg-léeg ci bërëb boobu di fa noppalu bëccëg gi waaye yonent bi daa bari woon a ñaq bu ma saa ñëw day ñaq tooy xib ba ñaq wi taa ci bërëb bi mu ne waaye Ummu Salim danaa ñëw wut ab musuwaar teg ko ci ba mu naan ñaq wi mu di ko siitalaat ci ab kopp waa dëkk bi boobu dañ fa daa daje di ko ñaan ñaq woowu ngir dañ koy jaxaseeg seen parfum yi ñu am ndax da koy neexal maanaam day neexal parfum yi maanaam ñaq yonent bi moo gën a neex parfum misk lañ wax maanaam loolu la Anas ibnu Malik wax ci imaamul Buxaari Muslim Ahmad Tirmisi ñoo ñëpp nettal nañ ko mooy kaana araquhu atyaba tibi ma chamamtu riixan qattu aw araqan qattu atyaba min riixi wa araqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala chamamtu miskan wala itran atyaba min riixi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ay riwaayaat yu bëri bëri loolu lu ci yéeme la woon ci yonente bi alayhi salaam mooy ñaq bi daa bàyyi ko ci moom loolu buñ ko toppoon dana bari lool am na ku ñu Xubayb ibnu Asaf ci saxaaba yi la bokkoon ku yéemu la moom it yaakaar naa xaswatu Uhud la moom da doon xare ni xam nga ay jaasi lañ doon xare dóorante ni ñu mujj dóor ko jaasi ci loxo bi ba loxo bi dagg xam na jaasi ji daa foor ba nga xam ne mujj na deru yaram wi rek moo téye loxo bi nga xam ne moom ci am nañu net li yoo xam ne da ko bëggoon a dagg sax ngir mu bañ koo lëkkal maanaam jéem koo dagg mu xaw a të mu dem ci yonte bi wax ko yonte bi tifli ko daal di koy boolewaat mu mel ne dañ ko monté waat dara boobu la gën la wér pelek nga xam ne ca la dem ray waaje ko doon ja ko daggoon ginnaaw bi tam mu takkaat doomi waaje soxna lu yéemu la loolu itam lépp maa ngeeg delluwaay yi mi ngoog imaamul Bayhaqi moo ko nettali ci fi ad-Dalaa'il ak imaam Ahmad nettali na ko itam mi ngoog Xubayb lañ ko wax ibnu Asaf ak yeneen nettali yu bare lu gën a yéemu itam mooy Sayyiduna Xasan di ab sëtam doomi soxna Fatima radiyallahu anhum jamian dañ ko mas a bàyyi yonente bi dañ wax boobu xale bu ndaw la buy nàmp yonente bi xool gisut seen waa kër soxna Fatima nekk fa ñu bàyyi ko muy xale bi te mi ngi jooy te xam na ne xiif lay jooy mu seexal ko aw làmmiñam muy nàmp ci làmp ci loolu kenn musu ko dégg nga xam ne daa nàmp ba suur bàyyi jooyee lu gën a yëmu itam mooy maanaam loxo bi yonte bi xam nga xareb Xudaybiya sul Xudaybiya loolu sax du xare waaye sul Xudaybiya ba dañoo doon bëggoon aji ñu aayi leen Xudaybiya fañ defoon sulxu ba mooy accord ya foofa ba ñuy dem ñoom mat nañ junni nit ak juróomi téeméer loolu mi ngi ci sixa yëpp Buxaari Muslim ñëpp net la nañ waaw xadis la boo xam ne ñëpp ci dëppoo xadis bi ñëpp dëppoo mooy ginnaaw alxuraan loolu dara gënu ko wér maanaam boobu sulxu Xudaybiya boobu maa la ci yéema mooy dañoo def foofu ñu tolloon dañoo mujj ndox jeex amuñu ndox ñoom armée bi yonte bi ak ñi mu àndoon bëggoon aji yàlla dogal nag waa maanaam saxaaba yi ñëw ne ko kat sëñ bi ndox mi jeex na te fii teen amu fi te ñu ngi ci àll bi mooy leen lan ngeen yor ci ndox ku fi yor dara ci ndox na ko indi ñu xool ay siitaat kenn ku ne mbuus gi yoroon benn toq ñaar dajale ko ba muy ab góox wala ñaari góox lu xaw a jege mu def ko ci benn bool dugal ca loxo ba ñu seen ndox mi di génne ci xarante yi baaraam yi mun leen kaa leen tànk gaa yi ñëw tànk duy seen i siwo ñi duy seen i baag ñi duy seen i kii ba ñëpp feesal ñii naan ñi jàpp ñi def li daa def lépp loolu mooy wan fajaral maa un namir min yadi di takkarumi la Cheikh Ahmadou Bamba loolu lu yéemu la sëñ Cheikh Ahmadou Bamba itam ni mu doonoon yonent bi itam loolu lépp daa feeñ ci moom loolu foofu lay jeexale ndax waxtu wi jeex na
mooy ci njaareem gi Cheikh Sidi Ahmad Wuld Ismu téere bi mu def tuddee ko al maqulaatu fil xaadisaat wax na ca ne ci mas maanaam moom daa mel ne sax na mu waxee da wax ne ku wér kum xam nett li na ko Sidi Ahmad Wuld Ismu téere bi Cheikh Ahmad Bamba la woon Mauritanie gee bari na fa ñoo xam ne mooy seen sëriñ ba léegi docteur Mouhamadou Wuld Ahmad Misk mii ñuy wax ab taalibe ma Sidi Ahmad Wuld Ismu nett na ci téere boobu ne maanaam ab jataay la boo xam ne sëñ bi xam nga dara bu ma saa julli ci jàkka ji léeg-léeg mu jàngalu alxuraan waaye léeg-léeg mu jàng xasida itam bis boo xam ne dañ doon jàng xasida ki doon jàng di jàng jës bu te sëñ bi xam ngeen bu ma saa di jàng xasida fi ne du nangu kenn wax bëgg ñëpp ne cel di déglu xasida yi maanaam jataay bi kenn ñëpp ne na celaw loolu nag da ko daa diglu moom ba mu yóbbu ko ci xaal bu kawe léeg-léeg bis boobu nag si daa xam ne mu nee na moom moo ko nedd ci téere boobu nee na sëñ bi daa toog di waaj jàng jës bu ba àgg ci wan fajaral maa un namir min yeddi si tekkaru mi di net li xew-xew bi amoon ci yonte ba ci loxo ba ndox may génn ci moom ñu jekkee gi seen fii sëñ bi ne ndox mi génn ci loxom nga xam ne bërëb bi dafa taa ba sëñ bi sax jéem na ko laq dugal ci loxo yi waaye ndox mi mëne su ko laq dafa saawaan dugg ci gaay yi ñu xam ne nee na yuux yi tàmbali ndeysaan ku bari kersa yooyu bëgg ci woon feeñal dara Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu wax ji du jeex te wër na ma man neex na ci man mi koy wax